Salaam alaikum aduna, salaam alaikum wa Sénégal, ak ma ngi nuyu ñëpp di nuyu képp ko xamné rek soppay jé lang amana genn di wax sax du sama mënin waye mbir amna fu muy tollu faaw nga léral parce que dama am ay wayjur dama am limu bëgg dama am famille depuis bo ba légui nak ma ngi dégg wax bu ñaaw bu nekk ñu tek ko sama dér man jé la ko xam xam ni dokuma ci luddul fulla ak fayda ko ma xam xam ni liggéey téral sama wayjur rek moma ñor té kuma xam xam ni tamit hôtel buma fa duggé liggéey moma fa duggul suma paré jeexna vidéo bi nak ngeen gis sama anniversaire la ma jaar fa ñu fo di kaf di rétane et que ñepp ñi ngi fa woon yaayam mi ngi fa woon ay fréram ñi ngi fa woon sama sœur mi ngi fa woon ñepp ñi ngi fa woon ki génné vidéo bi nak daf ko génné jël parti bi ko gëna intéressé roñé ko ndax lan ndax bëgg ma yaq waye nak lepp lu ci war ñun dinañ ko def gaay de grâce dama am famille dama am carrière té limu bëgg lima soxla tamit du li limay ñaan yalla moy ngeen gungé ma soutenir ma ñaanal ma parce que amna yéene bo xamné bëgg na yobbu musique tamit fenn fi amna yéene bi et que bëgg na ko lool rek la leen ñaan di jéggelu waat ñëpp di jéggelu waat ñëpp di jéggelu waat tamit samay soppé di jéggelu képp ko xamné rek gis nga vidéo bi neexu la di jéggelu samay soppé bu baaxa baax jërëngeen jëf.